5M TV Sénégal 5M TV ngir nag ngeen mën a jot suñuy vidéo ci biir réew mi ak bitim réew da ngeen di abonné bu ko defee nag ngeen mën a jot bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci 5M TV Sénégal. liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati moom laal suuf. waaw kay mbokk yi kon tey suñu leçon juróom-ñaareel lay commencé nasamtuhu nasman awa manafiha bi fadli man wa hadda ay yudafiha. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wax ne nasamtuhu way naa ko moom téere bi daal nasman ab way xawaa boo xam ne làq na almanafiha ay njariñ bi fadli man ci ngëneel ak ka nga xam ne wa hadda moo dige woon ne ay yudafiha danañu jiñal maam dina jiñal julli ñi. mu ne téere bi daal way naa ko way woo xam ne dafa làq ay njariñ ci ngëneelu ki nga xam ne moo dige woon ne danañu jiñal mooy Muhammad mi nga xam ne mooy dige woon ne danañu ram ci ngëneelu laa koy laa alani ndax yàlla man af yu ma làq bi ci téere bi ridwaana ak ngërëm wala am na ak kóolute yawmal xawfi kera bisu tiit ba wal xufraani ak bisu njéggale ba. mu ne ndax sax ma làq ci téere bi ngërëmul yàlla ak kóolute ci kera bisu tiit ba mooy bisu yawmal xiyaam ak bisu njéggale ba. mu ne alaykumu maa ngi leen di dénk alaykumu maa ngi leen di dénk yaa maxtarat tulaabi yéen jàngkat yi summa alaykumu topp ma dénk leen bi dal jawaabi jëm ci tontu lii. mu ne yéen jàngkat yi kat maa ngi leen di dénk diglu leen ma dénk leen fii nekk na ci lii may bëgg a wax minal axlaaqi ci ay jikko wal aadaabi ak yi teggin maa loo xam ne sa yaquudukum da leen di wommat da leen di ñoddi ilal sawaabi ilal zawaabi jëmee ci ak jub. mu ne nekk na ci li mu bëgg a wax ay jikko ak yi teggin loo xam ne da leen wommat jëmee leen ci ak jub. fii nekk na ca ba tey minal irzaadi ci ak jubal wala ibaada ak njariñ maa loo xam ne laa yamallu du yokkat fii min ko ci moom soo iraada boroomu na mel. ne nekk na ci li mu bëgg a wax ba tey ak jubal ak am na njariñ loo xam ne du nit ku koy xam ku koy def doo yokkat ci dara daa bëgg a daa nam dara daal nam mu egg ci yàlla bu koy def du yokkat. kon nag mbokk yi ñu ngi leen jox dig daje beneen incha allah ñu indil leen juróom-ñetteel bi. xam naa nag ñi ngi jégalu bu baax a baax ci leçon yi muy gàttee am na ñoo xam ne xëy na anasuu leen waaye nag da ngeen bàyyi xel ne ñëpp bokkuñ ñam rek moo tax ndax des fois nit ki jàng jël lu bari du ko arrangé il faut mu jël tuuti mën ko comprendre. seen bokk la woon Seexuna Bamba Mbàkke di jégalu bu baax nag ci jégalu bu baax di leen jégalu bu baax a baax di leen jox dig dañ beneen incha allah. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.